jamono mooy li xew tey ci Cour suprême li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la justice man maa ko bind le 5 mars lettre yaa ngi nii ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice dama bëgg justice jël responsabilité am ñu traité dossier yooyu parce que li fi xew duñ ko fàtte ba faaw de ndax yàq na lu bari ci réew mi te dara waralu ko lu dul ay magistrat yu ñu teg loxo ci ñii ñu jox leen ay terrain ñii ñu jox leen ay alal ñii ñu dig leen lii ne leen def leen loo xam ne day jalgati yoon dara waralu ko lu dul jël tout un appareil pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi bàyyi bakkan rot ci bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen nañu xam ni tôt ou tard dina amaat noonu la amee ci bakkan ni ñu boom te foofu la ñuy xaaree justice bi bakkan ni ñu boom nit ñu torturé alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi waaye man maa ko bind en tant que citoyen parce que ñun lu ñu wax dañ koy def man musuma woo magistrat yàgg naa leen ko wax nee naa leen ku ñu fi jàpp ñu ne Sonko la man musuma woo ab magistrat du juge du procureur amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi xam ngeen li tax ma def loolu damaa bëgg am sama indépendance di observer justice bi comme sénégalais yépp nag ba bu dee li ñu def jaarul yoon man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko parce que man poste premier ministre tënkuma xam naa fu may nekkee premier ministre xam naa fu may nekkee citoyen xam naa fu may nekkee président de parti politique te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki dem moo fi nekk ba léegi état du ma changer poste du ma changer ndax amu ci bu ci fees sama bët looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal lii ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam moo tax du ma woo kenn mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier créer ay dossiers yu dul jeex créer dañ fi dossier terrorisme dossier viol dossier tentative de coup d'état créer fi dossier diffamation dossier falsification de documents administratifs lépp ñu créé ko fi defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu kenn mësu koo dund loolu nag duma ko ba sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace moo tax nit booy defal dëgg ndax tey justice ridicule na ci dossier boobu ndax ba léegi nee nañu la taxoon ñu arrêté ma ba jàpp ma du dossier boobu kon ba léegi man contumace sa premier ministre Sénégal samay passeport yu ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli dew ma kenn ne jox ma sama passeport waaye fekk nañ ma sama bureau defal ma passeport diplomatique lépp ne ma tukkil justice ci boppam mooy discrédité boppam su dee duma contumace war nañ ma ñëw arrêté bu dee contumace ba jeex na war nañu ubbiwaat dossier yi àtte ko justice ci boppam moo néewal boppam doole te lan moo ko andi mooy ay magistrat ni mu amee magistrat yu jub yu dëggu te gis nañ ko ci jamono jooju noonu la amee magistrat yu doy waar yu dëng nangu politiciens yi di leen digal di leen instrumentaliser man wax naa leen su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen muy juge muy procureur ne leen lii ci premier ministre jóge wala ci président de la république waxul dëgg ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon lu waroog yoon wala lu waroog sax éthique wala moral na nit ñi jël seen responsabilité moo tax ma bind ministre de la justice moo koy bind dama ko bind en tant que citoyen ne ko tous les dossiers waaye nañ ko def traitement équitable ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd man ma déposé lu ëpp 6 plaintes ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële kenn mu see instruire benn plainte ba pare def cabale contre moi
kon su ngeen di traité da ngeen di traité à charge et à décharge samay plainte na ngeen ko génne ngeen instruire ko de la même manière bi ma ko bindee mu tontu ma moom daanaka le 26 mars bi ma tontoo le 26 mars am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe ma tontuwaat ko man le 2 avril lettre yaa ngi nii ma ne ko monsieur le garde des Sceaux premier ministre bi dafa am fële citoyen Ousmane Sonko am fii citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu seetal ay dossier te bàyyiwuma ci benn dossier nag parce que man amul lu ma ragal gannaaw yàlla am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi man amul dossier bu ma ragal parce que gisuma dossier bu ñu ma mun a condamner amul ndax musuma tooñ gisuma ko kon lu may ragal ay magistrat lay ragal déet magistrat bu def lu dul yoon ñu taxaw ne ko lii nga def du yoon kon ma ne ko benn sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client booy tontu bindal nga de tontu sama avocat bul ma bind man en tant que premier ministre ñaareel bi j'étais écrit en tant que citoyen bis bu ñu ma convoqué tribunal fële laay teg premier ministre bu ma dox ndànk dem tribunal kon dama bëgg dossiers yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ mais à charge et à décharge samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu cité ci génne ay preuves yu leer nañ na ngeen ko instruire de la même manière ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko bii dossier ci la bokkoon ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale moo tax li xew tey man bettuma parce que même cour suprême bi la avec les mêmes magistrats dañuy rafetal ndax bëgguñu weddi seen bopp mais je tenais à ce que ñu yegg fii te lii ce n'est que la première phase ku jàpp ni dossier bi jeex na jeexagul te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature man li des ci sama dund bu soobee yàlla élection moo bokkul maa ci bëggul bokk gisuma lu mën a tere bokk élection ndax ñoom ñu defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am bi ñu ma écarté ba pare ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle voté jiite liste élection législative gagné voté gagné ba tey jii dama suspendre sama fonction de député waaye mun naa ne sax am naa mandat député ndax constitution moo ma ko permettre te noonu lay amee élection locale dinaa dugg ci liste bu ma neex pas en tant que tête de liste mais en tant que conseiller noonu lay demee ci élection bu mu neex kon loolu nañ ko teg fële caaxaan yi ñu doon def utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat loolu amatul Sénégal mu des nag bi ñu leen waxee ñu def ko damay fàttali ni dossier bi déclaration ma defoon la ci conférence de presse ñu gaawantu instrumentaliser benn ministre boo xam ne tey daw na moo xam li tax mu daw bu soobee yàlla duñu musa am ndam si man ndax ñi ko doon def ñëpp daw nañu fi mu ne li tax ñu daw ñu instrumentaliser ko mu déposer plainte ñu accélérer procédure bi te musuñu maa may man egg tribunal yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal ci corniche bi lañ may attaqué gazé ma toj sama oto musumaa dem tribunal def nañu dossier ba mu jeex musumaa fekkee musuñu maa may fu ma défendre ba cour suprême ba ñuy def cour suprême maa nga Cap Manuel bii tëdd fa lañ ko defee dossier première instance ba cour suprême sénégalais pa toog seetaanandoo li xew ñëpp xam ni dañ doon tappale tout le circuit première instance ñu fexe ba am condamnation ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible terew ma nekk candidat ñoo bëgg cour d'appel ñu gaaw enrôler te respecté wuñu sax délai yi jóge ci lool ci li ñuy wax diffamation ne 200 millions laa war a fay yokk peine bi pour ma bañ a nekk candidat waaye boole ci ak coxor goo xam ne liñ ci doon jublu mooy fexe ba lu su dee am naa alal ñu nangu ko yéen dégg ngeen après ñu taxaw ne sama kër la ñu bëgg a nangu loolu yóbbee woon na ma ba sama benn kër gi ma am te sama ñàq rek laa ko amee musuma jël lu ma moomut
bi ma xamee ni ci lañ jublu ne dañ koy jël damaa dem jël notaire def donation jël kër gi may ko sama njaboot tey man soo demoon sama déclaration patrimoine doo fa fekk kër ndax kër gi ma am dama ko mujj jël def donation fay droit de mutation yu cher def ci samay turu doom ak samay turu soxla ci coxor gi ñu boole woon ci affaire yi rek pour bëgg lu néew li ma amoon ci alal ñu nangu ko si xañ sama famille héritage ba pare jaare foofu tere sama candidature moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax parce que mënul demee noonu ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de document administratif faux ba cour suprême ni mu fa demee yéen gis ngeen ni keroog bi cour suprême di dem nañu Ziguinchor amuñu fa ndam ñu dellu siwaat Ndakaaru amuñu fi ndam ñu fexe lu ne ñu fexe ko ba dem cour suprême fan la mujje gis ngeen li xew keroog cour suprême bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon nga xam ne toujours maa ngi koy rendre hommage di jigéen ju jàmbaare bi ñu paree dafa ne du ma signer lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut loolu rek doy na ci vice de procédure tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne duñu prononcé wu ci fond bi mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon mais loolu dafa weesu man soo gisee ma nekk ci yooyu par principe la parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation mais dossier bu ma mus a concerné naa ko topp ba mu jeex loolu ñu waxoon ñoom rapport baa ngi nii xam nga yàlla dafa mën a àtte pré rapport baa ngi nii rapport baa ngi nii rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi-lappi mi ngi nii lépp a ngi nii te dinañ ko rendre public sénégalais yëpp gis donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg juge yu ko def xam nañ ne lii du dëgg procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg ba ci cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom ñu ne kii du nekk candidat kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la justice ne ko des faits nouveaux ñi ngi nii vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layok tribunal tey ministère des finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb rapport 2018 rapport 2022 te li ci gën a neex mooy moom ministre des finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi mi ngi nii moom ministre des finances Amadou Ba moo ko signé lii justice bu ne woon ministre des finances sax dites-nous est-ce que ce rapport existe dina am réponse bi ci lii la ñu jaxasee réew mi yépp ci ay tappale moo tax l'un de nos plus gros problèmes ba léegi dañul mooy la justice sénégalaise ça c'est le citoyen qui parle te am naa sañ-sañ bi te maa ngi gis nag am na magistrat yu baax yu jub waaye suñu jàppee nii parce que prononcé nañ changement am na des na de on a un gros problème avec la justice sénégalaise te faw rek justice bi dellu fu mu nekkoon ñun bu ñu demee ba ne du ñu jox ndigal justice lañ ciy xaar te loolu la citoyen yëpp di xaar mooy justice yéeg à la hauteur de ce que les citoyens attendent moo tax ci dossier bi comme ci dossier yëpp nag bu ñu tàyyiwul du ma tàyyi les Sénégalais ont le droit de savoir diffamation musul am accusation non fondée musul am falsification de documents musul am ñoom xam nañ ko te preuve yaa ngi nii moo tax dès demain nañu saisir mes avocats nañu bind au ministre de la justice pour que ce dossier soit réouvert qu'il soit jugé et ça c'est un combat de principe ça n'a rien à voir avec une quelconque éligibilité wala yu demee noonu waaye mënuñu ko bàyyi mu demee noonu parce que day mel ni dañuy dëggal loo xam ne tôt ou tard situation mën na taxawaat les mêmes causes produisant les mêmes effets te boobaa baaxul ci réew mi noonee lañ koy xaare ci yeneen yépp nag
may assurer Sénégalais yi ni que man de Ousmane Sonko li taxoon may xeex ba tey ji moo fi nekk. réew mi faw rek mu soppiku te kenn ku nekk fi nga ne sa position de travail bàyyiwuñ ci kenn nag su jaree ñu jàmmaarloog yow nañ jàmmaarloog yow politiquement en tant que parti politique, étatiquement en tant que état, fonctionnaire, magistrat, homme politique, directeur général, amul kenn kuñ ci bàyyi suñu responsabilité ndax loolu la ñu diggante woon ak yéen. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni régulièrement dañ dellu si am waxtaan yu ni mel ak yéen ndax réew mi moo toll foofu te la nature a horreur du vide. ñu ngi réorganiser lu bëri ñi nga xam ne dañ leen tàmbaloon terrain di ngeen gis ci terrain bi parce que ñun suñu conception ci suñu liggéey du bureaucratie du tëju ci bureau yi rek mais être proche des Sénégalais. daan ñëw fekk leen ci marché yi daan ñëw fekk leen ci gare routière yi daan ñëw fekk leen ci quartier yi daan ñëw ànd ak yéen ci tool yi boole kook li ñuy def pour redresser réew mi ñun ñëpp ñu ànd defar réew mi ba faw parce que loolu mooy ndamu Sénégalais waaye loolu la ñu war a am comme responsabilité suñu diggante ak suñuy doom ak suñuy sët ëllëg kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant salaam.